La ilaha illallah. La ilaha illallah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax mbokk yi su ngeen déggee sunu kàddu nag xam ne ndigal jóg na ana fan la bàyyikoo ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Mour Fall Mbenda waaye jëm ci ñan mooy kuréelu daayira bi nga xamante ne bii mooy Touba Fall Maroc te lëkkale mbooleem Baye Fall yi nga xamante ne bii ñoo nekk foofu ci Maroc waaye am ndigal nag ci bis boo xamante ne bii dañ koy taxawal ngir sant ci ak a delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina waaye bis boobu nag xam ngeen ne kii jëwriñ ji te sëriñ bi teg ko ci kanam muy sëriñ Assane Fall moom sëñ Abdou Oudoot Fall moom Cheikh Moudou Moussa Fall daayira bu waay mën a nekk ci Maroc rawatina ci Casablanca ak li ko wër lépp ñi ngi am yéene ak pas-pasu fàttali ko sunu jàmbaar jooju maam Cheikh Ibrahima Fall wax ne ndigal li mooy nga jàpp ci bis boobu xam ngeen ne bis bi li ko wunnu yëpp mooy xamle Baabul Muridiina maam Cheikh Ibrahima Fall waaye jàngale am njàngaleem jàngat ko itam ci li nga xamante ne bii moom la joxoñoon ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim te mooy liggéey bi nga xamante ne bii xam ngeen ne képp ku bëgg a dox ci yoonu ci ngay tënku bis boobee maanaam képp ku fa teew di am murit nga xam ne liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi kenn waru la cee man te Cheikh Ibrahima Fall ci loolu rek la nekk Baye Fall bu mu mën a doon ci dëgg man moo ma gënal sama bopp. ngir Sëriñ Tuubaa. te Cheikh Ibra nee na lii ma woote ba bis pénc kuñ ci woo nga wuyu ñu laaj la nga joxe ñu liggéey loolu nga liggéey ñu tere la nga bàyyi tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàllaa. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.